قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم يا زائلي أنشر بتحسيني يوم خروج سيقنا القديم. والسلام على سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ñu nuyu bokk yëpp ni ko Cheikh Abdoul Ahad waxee rek siyaare kilifa yëpp di ñaanal kilifa gu mag gi ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba sotti coleet ni ñu ko bëggee dañuy nuyoo nag nuyoo bi nag mooy rek ni mu ko waxee seede ci liggéey lenn ci liggéey Cheikh Moussa ne mënuñ koo seede sax ndax dañ cee néew doole te tuuti ci loolu waaye liñ ci mën a feeñal lu tuuti rek ñu feeñal ko ci rek mooy jataay bi ñu ngi ko def nag ci ndigalul Alhaji Mouhamadou Lamine Ka mi kilifa kër gi yor baatu Cheikh Moussa ànd ko doomam yëpp ak rakkam yi ñu ngi ko def seen ndigal ak ndigalul njiitaayu kilifa yi jiite xam-xamab liggéey bi ñu di ko culturel bi seen ndigal ci lañ fi toogee ñoom ñëpp ñu yor ndigal loolu jëlee ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha muy may leen ndigal rek ndigal Sëñ Tuubaa la damay nuyoo nag ci fedd li tuuti yu feeñal lu kilifa waxoon ci kenn ci ay doomam di ko jooy ba mu fi door a jógee ma nuyoo ba noppi door a wax ci arab yi dara kooka daa waxoon ne alhamdulilah biral naa ak cant ci lépp lu mu dogal la mën naa sant ndax yàlla mooy def di dindi kon su defee lu toll ni loolu duñ mën damay sant ko ca ndax moo ko war a def te kenn du ne lu tax mu def ko kon mu ne mi ngi koy sant suma salaatu julli naa ba ñaan ko ma asalaami yàlla na buur ba nangu ko mu daal dem ma tuur fi saa rongoñ tuur ko war na ngir sama baay bu baax ba nee ñu dem na dama amul rongoñ ja rongoñ yu ma ko jooyee saam xel teeyul waaye dama yéene te yéene jeexul moo tax ma jóg di làmbati tàppaatu kuy rooti sañ naa baawlu te nga caatu dal dina yéenu murit bu leen ma jéema muñ loo ku mën na jooy la ma ko mbaa mu dégloo mii mbara jar jooy jara jóg di weri ngir werekaanu Bamba xaw ma fu mu bari xuqal ba kaw fekkoon naa ñu way ko ci sang bii dem ci metti nan ko tabkil aradi wa samay muuree moo tax ku jooyul yàlla war na laa rey ayin xalaa Moussa kalaamullahi sa baari dootu jóg fen billaahi ayin xalaa Moussa sirajillahi sa leer gi jol ne fen billaahi ayin xalaa Cheikh Ndiame xaadimul xadim sa turu baat wile moo wan xadim billaahi dootu am ci réew yu soodaan ku mel ne kooka Ndiame am tir bii daan saadix bu làq ngërëmal yoneen ba teelut làq ngërëmal Cheikh Bamba saadix bu am xam-xam te am wilaaya te am xorom lool te bëri riwaaya saadix bu am yërmaane fonk ak njàmbaar te amu fit kenn du ko suuru bul xibaar saadix bu jeex tàkk ci yoon tarbiya te xam Sëriñ Tuubaa te fonkoon tarqiya saadix dafay làmboo mi def siddiqu moo raw óyër suñu xaar may xatiqu moo raw ña daa way Bamba moo leen suuxal nde moo xamal wala fee seen xel neexul lu masaam jox na ko maam Sëriñ Daam moo dudd àddina moo raw ay maam moo yaaraw say maam yëpp loolu nag da ko nuyooxee waaye li tax ñu jox ma ndigal li mooy naa wax ci dara ci xasida xarab yi ndax ñu bëri dañ ne rek wolofalkat la te teewul li mu waxoon léegi li ngeen di wolof moo tee ma def koy arab yu rëy te Bambay wolof su bépp yàlla ba gétti ko dana bu yomal xiyaamee ab arab fuukaree waxam danaa wax Sëriñ Tuubaa lu tax ab arab bi dem ni mu mënee wolof noonu la ma dem arab te tàmbali waay liggéey bi ci arab la woon mu def ak xasida woon ko sëriñ bi mu ne ko dee ko def wolof te téye ko ba mu jot nga door ko génn ndax jaloore gannaaw borom moo tax li ëpp ci mbindam ci gannaaw sëriñ bi la ko bind li ëpp ci mbindam ci wolof la ko def ndax bëgg ñëpp xam mu ne dafa am xasida goo xam ne gii xasida arab la goo xam ne gu rafet la mu tàmbali koo ci yaa taalibina ila alal maqaamaati nayla irtixaain wa wusulin lil xaqiqaati googu ci laa bëgg a feeñal tuuti waaye nag bala maa feeñal ci lim doon dama lay wax ne xasida googu war naa mat 20 bayit ak juróom-ñett yoo xam ne arab la mu tegaat ci geneen xasida goo xam ne gii moom itam dañuy wax arabiyatun muxrajatun min kitaabi imaam Malik ani mudawwanatul kubra xasida goo xam ne mi ngi koy génnee ci téere imaam Malik ba mu tuddee mudawwanatul kubra mu naan wajadtu fii kitaabinal mudawwana riwayatan an malikin musawwana googu xasida itam mi ngi ko seetee war naa toll ci fanweer ak ñaar muy xasida arab gu am solo mu tegaat ca geneen xasida goo xam ne gi mi ngi ko tënk ci dëkk yi Sëriñ Tuubaa sanc ci biir réew mi
yim ñoo ak yim dem tekki fa tànkam mu tàmbalee ko ci habibullahi mafxaruhu iyaadan yarahu fatan masakin wa kajoru dëkk yi mu dem teg tànkam ci réew mi ci Sénégal gépp ak dëkk yi mu sos moom doon lim foofu boo ko seetee war naa mat fukki bayt yoo xam ne arab la mu defaat geneen xasida goo xam ne gii tontul Serigne Mouhamadou Fadilu Mbàkke la bi mu yàggalee jumaa ji sant Serigne Touba nag kamaa xat kunta taamul yaa xadima bii xuneeta fii daari nahimi ñu bari tontu nañ ko Serigne Moussa tontu na ci juróom-benn abyaat moom ñaar la defoon mu tekki yeneen ñaar muy juróom-benn mu ne ila seyxil xalifati lil xadimi alayhi ridan min al baaqil xadimi noonu la tàmbalee xasida ga moom war naa war juróom-benn abyaat mu indiwaat geneen xasida goo xam ne guy téel la gu am solo mooy xasida goo xam ne dafa feeñal gane àdduna ak sëriñ bu mag bi ak laqoom ak ni mu fi dundee woon ak ñaata at la am mu tàmbalee ko ci yaa saa ili han mawlidil mbakki yi ahmadu bamba xaadimal makki yi mawliduhu fi mbakki xama sarhi fii bawalin baladi ahli sarhi kooku itam xasida googu itam war naa toll ci fukki bayit ak ñeent mu la war a toll mu indiwaat gën xasida goo xam ne gi moom itam alxuraan la ciy feeñal di wane di ko tagg di wane ak waa ni mu wàccee ak ni saar yi toftalooxe ak li mu aayaat yi ak madaniye yi ak makki yi saar yu ne ci jagool wala mu di ko leeral itam amaakinu sujjóot yi barab yi nga xam ne ci lañu war a sujjóot ak ni ñu war a sujjóotee ak ni ñu war a jànge alxuraan loolu itam xasit la goo xam ne war naa mat juróom-ñett fukki bayit ak ñett ba mu ko weesoo mu indiwaat gën xasida goo xam ne gii da cay moom it xasida arab gu am solo muy wane ne balaa kenn firi alxuraan jaar-jaar yi nga war a jaar téere yi nga war a man door ko firi di ko def ba boo defoo tafsiru xuraan nga door a sañ nekk di firi alxuraan ndax de nit ñi dañuy baaxoo bu nit ganee fenn rek ñu ne ko sa ngan gi fii la ko alxuraan tudd daal di wax ci yooyu alxuraan tëddeewul noonu lu ne rek nga ne alxuraan nii la ko waxee rek taawil di wax say waxi bopp te firi woo firim dara loolu dañ koy bañ ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da ngay firi alxuraan te yoon wi firi Abu Hanifa Nu'man ni mu ko firee woon ak yam dajale ba firi ko dajale woo yooyu xanaa jékki-jékki di firi say pexe ak say xalaati bopp rek nee na bu boobaa sawar lañ koy tàbbal waajoo ja ba noppi dugal ko ca kàmb ga ñuy wax jababu te jababu maaliku niiraan ba dëkk sawar da koy muslu ragal ko lool kon lu fa yóbbu nit ku ne war na ko wattandiku kon tafsir Qur'an te amoo sañ-sañ bi amoo xam-xam bi lu mat a wattandiku la loolu daal mooy yetti xasida yi may jot a yor. kon jërëjëf ci loolu nga indi dañuy ñëw ci sëñ Modou Bousso moom sëriñ Alhaji Cheikh Bousso moom itam mu dugg ci biir sëñ Moussa ci am mbindam ak i waayam ak ub liggéeyam ci biir yoonu murid. samiil aliim mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillahi waxda wasalaamaani ala man la nabiyya ba'da rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barki borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di am mbégte ci jotaay bi di jotaayu njariñ ak feeñal ak yaatal ak leeral lu mën a leer bañ mën koo jariñoo ak fecc yu fasu tasaare ko ba ñëpp mën cee jot ngir jëmmi Sëriñ Tuuba comme ni ko ñi ko jiitu waxee rek liñ ci leeral doy na sëkk ci kan mooy Sëriñ Moussa Ka lan moo doon ab liggéeyam lan moo doon taxawaayam la ca gën a fés di way ak leeral jaar ko ci taalif mbirum sëriñ bi ak dundam ay jaar-jaaram ak li nga xamee ne moom la farewa woon nag siiwee ko muy way te ñi ci ëpp muy wolofal yi loolu moom la bokk yi jiitu doon junju ak a leeral waaye jotaay bu gàtt bi day tax lépp du ci mën a ñëw xanaa dañ ciy tënk rek. kan moo doon sëñ Moussa Ka kooku kenn ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba joxoon ko seen lépp bàyyiwuñu ca dara mu gënal leen seen lépp kenn la woon ca ñooña. lan moo doon roolam ak taxawaayam ci roonu murit yi lu yaatu la woon ndax duun benn rol lu tasaaroo ak lu landi te àndoon kook ñëpp moom la woon.
bokk na ci leeral moom li nga xamee ne mooy mbirum sëriñ bi ndax dafa jëloon ne dan na sëriñ bi rek fu mu teggee tànkam mu teg ko fa ni ko sëriñ Mor waxe ci ay waayam arab la njëkkee woon di ko way sëriñ bi wax ko ndigal ne ko mën nga koy def wolof ndax ñi ma séq ay wolof lañu sallallahu alayhi wa sallam mi may way di ko tagg ci arab ay bokkam dañ ji arab moo tax ma di ko way ci arab man nag ñi ma séq ñëpp ay wolof lañ mën ko way ci wolof ndax ñu xam ko jariñoo nga xam ne am na ci ndigal foofu sax am na ay sew-sew ak xar baax ak nu mu deflanteeg sëriñ bi noo xëy ca njaareem neexut a wax ci rajo mu mel ne da ngay yëkkati mbaa ngay duufal ci koo xam ne am na la muy am ba nopp mel na muy mel àgg fa muy àgg ndax di jamono ji dafa naqaree waxe ndax dañuy jàpp ne léegi wax dafa xew waxandoo bi am ku ne ngemb sa mbër indi ko ci géewu sëriñ bi dina kii mooy sëñ bi wala ginnaaw sëñ bi kii mooma te loolu taxul mu am solo ndax bu ko ñëpp waxee rek am na leneen nu mu demee kon sëriñ bi moom la sëriñ bi comme ni mu ko waxee cam soo ca xiyaas mu yées ko te moom place boo ko wutal mu fees ko kooku mooy faataqi sumna abdillahi bil fudala innal kawaakiba yuxfiha sinimaaru sëriñ bi moom mooy lépp ñëpp ci fu nekk lu ne ak ci nu ne te mooy mawridu zamaan bi mu ko doonee nag képp ku ñëw rëbb si rek sooyo bi nga indaalee ab goj yor ab baag yor pëseef ni ko sëñ bi waxee ba duy ci teen bi jariñu nga jariñ saw xeet ak say bokk jariñ yoon wi loolee nag ba ñëwee tase ci mbalkam sëriñ bi ñoom ñëpp rëbb sooyu ñu am lañ doon wut ni'mar rijaalu lahum majaalu niilu wanaalu waqtal ana i booyee ko ca sahaaba ya doon def tanazawul mawta maa wal kullu minhum sajua ñii dañ doon njëkkante faatu naan tey ma faatu ngir dem àjjana mbaa ma rey ñu bari ñii nag dañoo jaay seen bakkan ak seen àddina seen alal ba noppi seen bakkan ñu bàyyeewaat leen ko laajuñu leen ko ba noppi mu jara toujours ñu taxawaay bu ñu leen ko laajee tey du fanaan wootee ko pëstéef léegi bi loolu lépp amee nag ba ñëpp am lañ doon wut nag li leen taxoon a jóg weesuwul ngërëmul yàlla jaar ko ci sëriñ bi roy saxaaba ya te moom la leen doon wax mu ñooy seeni baay ci diine loolu yi nag mbër mu mel ne sëñ Moussa Ka bi mu amee la muy wut ci sëriñ bi ginnaaw fi mu jaaree fi mu war a jaar ci ak doomu soxna ba noppi ci jàng ak yi ci aju yëpp ba noppi jébbal boppam mu soobu yoonu tërbiye xasida googu la lam ci jëlee ci ay leer ak xar baax ak xam-xam la sëñ bi doon junj ci wayu arab yi ba mu noppee nag sëñ bi jox ko ndigal ci mu way ko ci wolof ndax ñëpp dégg ko loolu loola waral mu way siiwee way wolof way ci lu ne nag ndax arab la wax balaa jariñ wolof ñu firi ko ku nar a peese ku war a peese war a xam luy bëri ko ndax munoo way na booy table de multiplication loola ca la doon waxee loolu ci départ ba yaqulu xaadimul xadim Moussa waxee wolof mu ko waxe jugéen di roy commerçant ndax ku amul hind xamul français mooy ku xamul hindi xamul français xamul arab su yëg bëgg réer fanaan si loolu nag ci xeet wi ñu bokk ci ñu gàttee xam-xam ak alliwa ak ab tànk akub dox ak am ak man-man mu indil loolem luy njariñ indil leen ko xamul hindi mooy ku déggul ay indien ak langue yu sori la ci jublu wax ba Pakistan xamoo déggoo français langue occidentaux yi dugg na ci anglais yëpp ak européens yi déggoo arab mi ñu nga xamee ne moom mooy suñu diine sax far nga xam dégg gi dafa war di alxuraan di lépp kooku mu indil ñu ko ci wolof yoo xam ne la yooye làmboo ci xam-xam ak culture ak njariñ ak développé ak économique yëpp moom la ñu indil ci wolof jaare ko ci suñu diine ak ci jàmbaar ji Sëriñ Tuubaa nga xam ne moom mooy mawridu zamaan di université boo xam ne lépp daa daje ci moom bi mu jëlee wolof yi nag mu wax ci lépp ndax ba tey table de multiplication koy ba way ci xam nga loolu doy waar la ndax ba ngay wax naan ma dellu lim fi 2 fa 2 4 ndax kuy miraas yamale taaw akum caat 2 fa 2 4 lu leer la départ ba noonu la ko waxee di wan ne moom dégg ne lépp xam na li muy wax 1 fa 1 2 fa 2 4 ndax kuy miraas yamale taaw akum caat ku war a peese war a xam luy bëri ko moo xam 1000 kilos ak yu mel noonu te xamoo départ bi faaw nga xam li ngay def teg ko ci aw yoon loolu la bëgg a wax kon nag arab balaa jariñ wolof ñu firi ko looloo tax mu jël way yi mu doon doy arab indi ko ci wolof indi ci lépp bi mu ko indee ci wolof it muy langue bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko riisal ni alxuraan riisale arab
ba mu daanaka gën ci mboolem lang yi gën ci amuk leer ak ñëpp noonu la sëriñ bi riisale lang wolof ba yëkkati ko ci kaw lang yëpp ba ku ko gannaawal mbaa nga gotti ko mbaa nga wan ko gannaawal nga lu sëriñ bi tegoon loxo te gannaawal nga sa bopp te yëgu ko ndax moom day daa def koo xam ne dafa xam lépp baraw naar yi ci jàng ak luxa ak arab ak way ak lépp ba noppi yóbbuwul culture am te loolu lu xaw a jafe la ndax dañoo gis ne nit ñi li ci ëpp ku jàng français ak français sans ngay xaw a doon da ngay yóbbaale culture ba dañ lay not daf lay not ku nekk arabe sans lañ lay far wax daf lay not nga xam ne culture arabe ngay joxe du joxe woo xam-xam bi langue kese rek du nga jël culture ba ku jàng leneen noonu léegi nag sëriñ bi dafa doon ku géeju ci arabe ba noppi des di wolof lu mat di bàyyi xel la te bambay wolof sut bépp yaaram ba gétti ko yaaram mooy ay arab loolu leer na ndax bi mu demee Mauritanie ak diggam ak naari gànnaar yi jaree na daf leen a jommal ba noppi des di wolof loolu nag bi ko sëñ bi defee di lakk wolof di ko wax di ci jëflante culture bi ci wàllu col gi ba ci mouridisme sax nga gis culture boppam la am civilisation daanaka buñ ko mën a wax boo xam ak système boo xam mën nañ ko développer tasaare ko mu not yeneen système fu mu dem mën a adapté wu loolu ci giir wolof gi la ko jaar ak ci wolofe kon riis gum wolof moom gum riis moom la nit ñi réere te loolu sëñ Moussa Ka lim ci incarné lim ci way yëmul rek ci way wolof nii rek mu neex nga dégg ko dem yëmut ci loolu nu ne waxee na leen ko nag ba àgg ci naan mën léebu naa leen làkk leen kàll leen mën léebu naa leen kàll leen wax naa wolof ba làkk leen way naa wolof ba làkk leen léeg-léeg mu dugal ci biir way ay làkk yoo xam ne ay way naa arab ngir bëgg ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi lépp kon wane na li tax muy wax bay wax lu ne bëgg ngeen xam sëñ Tuubaa ba mën a jariñu rek sëriñ bi moom boo ko gën a xam gën cee mën a jariñu lu ci sa pësef gën doon gën cee mën a am li ngay wut léegi nag ci biir loolu ay wayam mooy lan ak lan la way gi arab sëñ bi ñëw na jarul delsi ndax comme wolof yi dégguñu arab jarul nga ci di ci sori ñi dégg arab yi réere nañ maanaam wolof yi ak way li ci nekk kon li mu way mooy luy tax ñu xam sëñ Tuubaa sëñ bi waxoon na ko ci départ bi xamle gaa yu baax yi day tax seeni sahaaba mooy seeni njaboot ak seeni taalibe bi roy ci ñoom moo taxoon mu ne ngir gaa yu baax yi xamle leen taway leen danay waral seeni saxaaba roy leen beneen illa ji bokk na ci kon bu jëlee kilifa di ko way di wane ne kii nii la mel ak kii la doon ak fii la jaaroon ba am la muy wut day tax ay bokkam ak i taalibeem ak i njabootam roy ci moom ba am bu ñu amul lam doon wutit mën caa am lu kawe njortu beneen illa ja mooy mu ne xam-xam ak lu mu mën a doon buñ ko dul sàmm di ko bind di ko sotax nit di ko saytu bu yàggee day nax saay kon bind ak way mooy tax téere yi des fi ba léegi moo tax xam-xam des fi ba léegi looloo waral njariñ li des fi ba léegi mu ne budul kon ak ñiy bind ngir yi raaf na kon duñu fi fekk am ngir duñu fekk diine du ñëw ba agsi ci nun ak xam-xam sariya ak yëpp budul kon ak ñiy tari xam-xam daay na bind ak jàng ak mokkal ak jottuli xam-xam mooy tax xam-xam des fi te àddina nit mënut a dund sans xam-xam doomu aadama xam-xam ci la mën a jaare ba am la muy wut muy xam-xam boo am njariñ bu ànd ak positif ànd ak yar ak teggin te mooy li fi sëriñ bi indi xam-xam boo xam day ànd ak njariñ xam-xam boo am njariñ lay wax moom tegu ci ay teggin ak jëfe ko loolu boo ko defee di nga am li nga wut mu ne budul ko nag ñay yeete gaa yi yandoor kon di wan nit ñi ni du fi feele mënta ñàkk fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun am na sax fu mu fa budul ko nag ñi yeete gaa yi yandoor dootuñu yeewu abadan ba xëy buuru kon xam léegi ak wax gi lan mooy ngir mi mënta ñàkk kon loolu rek day illa ju tax mu jóg di wax ak nit ñi di way rawatina bi mu ci amee ngërëmal Sëñ Tuubaa beneen bay muy wala li nga xamee ne moom lay def ba tey seeti sëñ Mbàkke bu subis lu ko bari la fa daan dem daan di wax ak moom di ko siyaare ak di ko fi jëlee yu bari moo ko mel ne maam sëñ daam ak mag ñooñu nga xam ne li mu way lépp ci ñoom la ko jëlee ci ñoom ñooy fekke démb yoon yu fekke tey ji jaxasoog sëñ bi biir ak ci biti nekk aminu sirri sëriñ bi ci mag ñooñu la daan toujours mi ngi leen daan gunu di jëlee ci ñoom ay xam-xam ak njariñ ñu jëlee ci sëriñ bi direct ak yu ñu fekke ci li mu way ci wàllu taarixu sëriñ bi histoire réew mi yoon wi ak mag ñi lépp ci ñoom la ko jëlee ak lim ci fekkeel boppam. tabaarakallaahu sëñ Modou Bousso ci loolu nga indi yow itam di lu am solo fàttali li ci njariñul ñëpp nga xam ne maanaam du caagee ne rek bu defee téere
adressé ko béréb sàngam ñooñu rek a tax muy wax waaye murit gépp la concerné. loolu ku yër marché yi da nga ci gis lu bare bari ci loo xam ne ëppoon naa ñàkk yër, ndax ku bëgg yoonu murit bëgg koo xam da ngay fexe ba lépp lu mu laal rek lu mu làmboo nga fexe ba te loolu day feeñaale ci biir mbind mi. kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. ñëw nga itam ci wàllu wolof bi, wet googu moom damay wax ne doy na sëkk ab jataay, muy rek dundal gi wolof, dundal gi mbatit ni ki culture, dundal gi itam samp ba fi sëriñ bi sampoon ci wàllu wolof, ndax dafa wax ne sëriñ bi dafa ñëwoon ngir samp société wolof. Seex Bàmba lim rëy rëy may wolof la, njool màkk lay tagg te mam arab la, moo tax mu tagg koy arab yam nàmp, yow it nga tagg daam wolof yim samp. kon samp gi sëriñ bi sampoon wolof ci biir société wolof, loolu itam indi na ci lu am solo, ndax xam ngeen ne sëriñ bi bëggoon na lool nit ki doon ab jullit, waaye itam mu bañ a complexe niru bañ a ŋëbu, bañ a yaras, maanaam doon koo xam ne itam day doon boppam ba noppi doonub jullit. ndax bari na réew yu bare bari yoo xam ne boo fa demee tey xamuñ dara ci arab te kenn gënu leen a dégg lislaam, kenn gënu leen koo dund. kon xam-xam nekkul ci aw làkk, loolu Serigne Touba wane na ko. samp gi mu samp société wolof, wut ay nit waaye loo leen ci wolof, noonu mu ko waxee daan tomb ay tombi wolof di jàngale wolof, nga xam ne rawoon na jamonom li ñuy wax alphabétisation bi ko Serigne Touba di def booba. kon ni ñuy def rek mooy dañuy ñëw ci Serigne Abdoul Ahad Ka moom Serigne Saliou. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu sama mbokk yi ñuy seetaan yëpp rek, mbokki jullit yi ak fuñ fa mën a nekk, di bokki taalibe di bokki murit. di nuyu bu baax sama kilifa yi ma toogal ci kilifteefug Serigne Modou Ka mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Moussa Ka. maa ngi leen di ndokkeel ci kàddu yi nga xam ne rotal nañ ko fi te mu jiitu tënk na lépp, waaye ci fànn gi may waxee mooy lenn ci ay kàddu yoo xam ne wala ay wax wala ay seere yoo xam ne ñenn ci ay kilifa def nañ ko jëmee ko ci sëñ Moussa Ka. ñu junj tuuti rek yenn kilifa la ñuy junj waaye ëpp nañ yooyu. kiñ ciy jiital mooy ku mag ki mooy borom Tuubaa ci boppam. mel ni sëñ Moudou Moustapha mi njëkk a nekk ab xalifaam ak sëñ Mouhamadul Fadilu sëñ Fallou ak sëñ Ahmad Diop Paxa sëñ Mbacke Bousso sëriñ Qasim Mbacke maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Massamba ak yeneen ci kilifa yi murid yi. bu dee ci li nga xam ne ku baax ki wax na ko la ci jëkk gannaaw jotaayam boobee ca woon ci Ceyeen Jolof bi ko feddali mooy jotaayu njaareem boobu yi te mooy lam waxal boppam moom sëñ Moussa ne ma wax la wax ja Seex Bamba mujj wax keroog ba muy bawoo fa Njurbel maa tax soo ko gëmul nga dem ko laaji Mbàkke Juuf moo ma ko wax keroog damaa daanu fi suuf moo tax li may woy baati na moo ma ko may bu dul ko nag Seex Bamba kon du ma ko woy keroog la Seex Bamba tijji taax ma tàbbi ca biir ni Mbàkke Juuf waxatuma yow Mbàkke Juuf seereel ne man duutuma wax Moussa ki moo fi deeti we moo deeti wax sajaratun ak buqaatun mubaraka ca laa ko laaf ndekoon ma naan Moussa Ka Moussa kalaamulaahi mooy baatin ba Moussa Ka mooy saahir sa ngir xolam ba keroog la Bamba tëj baraak ba ne meles wuju borom fadlaahi mooy galas loolu lenn la ci. bu dee sëñ Moudou Moustapha waxoon na ko bindoon na ko benn leetar waaye ëpp na yooyu te mooy aaya bi sunu borom doon waxanteeg Sayyidina Moussa yaa Moussa inni stafaytuka ala naas bi risalati wa bi kalaami fa xud ma ataytuka wa kun min ash-shakirina te mooy la sëñ Saliou Ka waxoon ci bi mu koy andil xasidaam googu ba tafa bindi tampe naa yaa Moussa inni stafaytuka ala naas fi sa risalati wa bi kalaami la waxoon ba dem ca shakirin li la ko bindoon daaru naam la bindi woon leetar ba yor di altine signé ak tiitar ba moo woolu ndaw yónni ko daa ak xalima ndaw laay sëriñ ma laaf ci xalima signal ko tànn naa la yónni naa la nga doon sama lamiñ ci gox yeeg maa la soo jotalee wóolul ne am nga cant jumaa ji nan ci xëy di jànq yi gont loolu benn la ci. bu dee sëñ Fallou yu bari la waaye bokk na ci Cheikh Fallou mas na may bégal fa Touba banaa ma koo àndal durus su boobaa ba ca desit mooy bi nga xam ne wàcc na liggéey bokk na ci li sëñ Fallou wax ci moom te sëñ Saliou Ka feesal ko di wax ne lam wax keroog ba maa ko fekkee dootu ko wax mukk ci xabru yu Mbàkke lam wax keroog ciy darajaat ak i garaat du waaj sukkuraan mu wax la yooyee baat
tuuba li abidin muridin sarix min xaadimin maxdumi géej du ak dex Cheikh Fallou seeral koy ngërëm lillaahi ba wax ne tey mu gis lu rëy billaahi Cheikh Fallou wax na ne keroog maay seereem ci diggam ak Cheikh Bamba bul jeex nawleem jox na sëriñ ba doole jaag xam-xam ba ak diine jaag bokk ga ak am-am ba xuus na ci géej ba sar ca wàllaa ndox ma juusee jalaañoo ba ca wàllaa mbeex ma waaye wallaay tey jii mu xam ne yàlla moo mat a jaayanteel dalay may wis la am nañ ngërëm ci Cheikh Hamdil Moustapha maa ngi koy xasal te di ko seeru xat safa mboolem ñu doon ni làmb wër Cheikh Moustapha ku nekk naa mooy sama waay ñu tase fa waaw banam àggee bu dee sëñ Mbàkke Buso siiw na lool juubatu samaan ji mu ko daa wax te mooy kiimaanuk jamono ji bu dee Cheikh Ahmad Diaw paxa yaa Cheikhu abdalana Moussa Ka min wolofi am daa xakkal adwana an misliha wolofi Moussa Ka ana jazakallahu xayra jasa dunyan wa uxran bila faqrin wala kulufi di yëm sëñ Tuubaa ci def gim def sëñ Moussa Ka muy ci biir wolof muy wax lu leen jommal beneen bi mooy sëñ Xaasim Mbàkke sëñ Xaasim Mbàkke moom turu Moussa Ka ci boppam la jël bayitu ne mu indi ci arafu ne mu indi ci bayit ba ci njëkk mooy Moussa ku muus ni ki yow lay mel dafay sax a sax ci tagg koo xam ne soo koy tagg muy kaanu waaw ga mu ne wayil ci lii deng tey wëndeelu am télévis nga xëy ne dàng ba koo wax la fu mu bur daanu sëykat ba day fexe ba neexub sëriñ ba ko yor li gën ci tànn fi sëykat waaye du jar kaanu aw far dafay labatus ndaw sopp ak joxe ak neexal waxam ba bu dencee roy ci sultaanu yooral te xam ne li ngay way lépp def na la way lu mel ni moom yàlla buy fay gajar kaanu kankaa ki ndilli ak caaween ba jàpp ci ndar foo jaar ñu naa cey Moussa mi yokkatil kaanu xasal li ngay tagg xayral aalamiina maan mënul lu dul may la lool koy jàggi muy daanu loolu kon bokk na ci wax yi leneen lañ ci mën a indiwaat mooy sayyidatu Maymunatul Kubra moom it wayu gudd la waaye liñ ciy junj rek mu yóbbaale yee ci des mooy Moussa wayoon nga may bayit déglul ma tontu lay bayit ndax yàlla Bàmba ne bërit bégal la fay la ngeen ji pay gis naa sa yéene moo rafet yàlla nga am pay gu rafet yàlla nga mel ni ab nawet bu barkeem te ñëpp bay da ngay murit bu rafetal ak muritam te jéngalul mel ni mbiram jëmi fudul ci Bàmba mbër ma ñëpp ngoy yàlla na la Bàmbay suturaal foo toll yàlla na lay ful laal dolli la barke jox la xaal ba bépp jullit di la way loo jëf ci moom yàlla na ko ful faale la fal la ngeen ji pal te lépp luy lu rafetul bis penc ci yàlla na la mooy waaw banam àggee la ca desit mooy sëñ Massamba Mbacké moo ci topp moom dañ ciy jukki wenn bayit la ma waxoon boppam ne woon na Serigne Massamba noonu inspecteur la ku réere Cheikh Bamba ma congéguer la ca desit mooy seeres maam sax Ibrahima Fall lamp babul muridina loolu moom dafa yéemu lool ndax wax ju xóot la joo xam ne sëñ Saliou Ka junj na te dara te mooy la mu wax ne yow say maqaama xóot na jomb naa wax Cheikh Ibra Fall waxam ja denc nay wax boobee la doon waaj bëgg dem gànnaar yi ngir dolli naxu lu xateeg la sarari dégg nga jaar fa Cheikh Ibrahima Fall di ko tàggu ak yem ca wax lépp ba Cheikh Ibrahima Fall wax ko seereel ko ne ko toogal fomm ko tax ba demut toogal li yàlla def ci yow gis naa ko soo jiitu woon su Cheikh Bamba duniyaa moom ko kon nga fetal jihaar ni waa Fuuti yu roy amarul Fuuti yu mbaa Mahdi yu te bi nga fi fekkee Bamba def nga jaamam boole ñaq ak ñàkk ak di xam leeg baa xam su dee mu doon tey ni dameel fa lambaay wala tanoorum ngoñ wa daawut lay ma rey la suul la fi defal la xamtu di la ziyaar fi sama kër di bantu te def la ngay saa kaabatul ilaahi ma di la wër di jaamu qul lillahi nanaari màkk ya di def madina laay def ci yow ku la ziyaari mus na dégg nga mu teg ca ne lii doy na seere waxi Ibra Faal la du wax ci njort xam nga raw na xaala kon seere yi yu bari la waaye lenn loolu rek lañ ci doon jéem a jukki ci yenn kilifa yi Cheikh Ahmad Diop Paxa waxoon naa ko sànq te mooy la mu waxoon ca mujjug barsan ji yu ne yaa cheikhu abda lana Moussa Ka mi wala fi am daa xakkal la doona an misliha wala fii Moussa Ka anna jazakallahu xayra jasa dunyan wa oxran bila faqrin wala kula fi kon loolu leen la ci liñ jukkee ci yenn kilifa yoo xam ne wax nañ ci moom te bokkut ak yañ seq biir ak yem bind ci ñoom ak lam jëflanteeg ñoom loolu yeneen i mbir la waaye daanaka koo ci jël ku nekk seq naag moom yooyu ma wax des na yeneen ci digganteem ak doomi Sëñ Tuubaa yi digganteem ak seexi Sëñ Tuubaa yi ñu góor ñi ñu jigéen ñi ak taalibe yu mag yi kon ba tey digganteem ak Sëñ Mour Kay rek moo la ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teeloon ci wàllu taalif ba ak fam leen teg ak nam leen jàppe ak nam leen nangule la yàlla def ci ñoom ba joxe ci benn firnde ne
dexu Kayra man laa naa ne ak Babacar Sadiq ndeñoo xuus ci géeju Bamba bay xel li ndox mu neex waaw kon loolu mooy lenn ci liñ ci doon andi di jégalu bokk yëpp di leen siyaare bu baax a baax di siyaare sama kilifa yii bàyyiwuma kenn di ñaan sunu borom yàlla nangu liggéey bi nangu jotaay bi. tabaarakallaahu Serigne Abdoul Ahad Ka moom Serigne Salih macha allah li nga fi indi it ci shahadaat yooyu nga xam ne ñum nekkaloon ci Serigne bi ñoo ko seeral te ñooñu duñ jaayaate duñ wax lu dul dëgg fi ñoom loolu rek doyoon na sëkk daanaka bu ko kenn waxul woon dara rek te ñu yem ci loolu it mu doy sëkk kon tam loolu nga doon junj nag ci sëñ Abdoul Ahad ci way yooyu ko sëñ Mamar Kayre defal te sëñ Bàcc Masamba di la ko fàttali am na boo xam ne bi mu wooyee faa'ilu mafaalatun feelu na ko ci tagg ko ci tagg wu am solo muy njàmme góor nga jaajëfe waay Kayre kañ la faf di la way fekk na ko ci baxaru boobu feelu ko ci ñaanal ko ci kañ ko ci beral na ko it beneen boo xam ne ab siniye la bu am solo bu raar nag ci baxaru bu raar naan ko Kayre ngi naa Muusa fi sut ci Yiisa ku ko rawoon lu jiitu daptil Muusa man sippinaa yaasëf sebul ta noosa say waya siw xaayaki réewi Muusa cëg njëkk saa way wee safoon suuf soosaa yow nag sa way jàll na ndombak roosa di njëndil waalo aki foosa walla daxit miin na sa way ci siisaa way la wu am solo boo xam ne sëñ Mamar Kayre defaloon na ko way wu am solo boo xam ne baat yu xóot yu wolof la ca def di ko ci wan ne ko fi ne nii yaa yore raaya wi tabaarakallaa ku ñàkk ki ñaan la sëriñ Mor Kayre moom itam yàlla na yàlla yokk ay leeram te taas nu ci barkeem xanaa rek di sant bu baax waa site bi nga xam ne ñooy Darou Manane TV di sant itam ci émission bi ñu tuddee Pencum Taalif daanaka mën nañ ne noonu la ñu ko defal ndax su nun bu ñuy wax taalif fee tax di sant bu baax sëñ Bàcc Masamba mi nga xam ne kenn ku ne xam na ko ci ak bëgg sëñ Moussa saa yu ne mi ngi ci nab-nabi dégg nga ba tudde ko jataay spécial boo xam ne da ci daan góorgóorlu di ci feeñal sëñ Moussa di ko ci ñaanal suñu borom def ko mag mu barkeel ndax sëñ Moussa ku man boppam la ku am fulla la nu ko waaye def rek mu def la na yàlla na ko def ab bidiw yóbbaale ko ca ndombay tànkam yooyu ca siiwam googee di sant bu baax kilifaam jëwriñam ji mu bokkal liggéey bi muy sëñ Abdourahmane mi nga xam ne moom itam jàmbaar la ñëw jàppale ko ci liggéey bi ànd ak moom ci Darou Manane TV ñu nekk ci liggéey bi di ko sellal boobu ba léegi tabaarakallaahu yàlla na yàlla def site bi muy site boo xam ne site bu jiitu ci site yi la ba ñëpp bàyyi ko xel di ko seetaan mu bari ay vie te bari njariñ lool kon dugg nag ci biir way wu ne lum làmboo ci ay bayit lum làmboo itam ci ay baat yu xóot benn baatam ak maanaa yu sew yi ne ci biir waaw koo xam ne gëstu ñor na la xam-xam ñor la da ngay fori biir ca ndey ja te mooy fexe ba la ngay jot doon lu wér waaye itam nag boo ko toxalee itam nga saytu ko ca anam gëm gëne ba bu génnee yow mi ko doon tasaare itam kenn du la xeeb ndax dañuy xam ne lii teg na ci xam-xam kon yàlla def na am na kuréel gu fi ne goo xam ne loolu mooy liggéeyam loolu moo ko tax a jóg ngir nose way yi delloowaat ko ca cosaan li nga xam ne jot naa génn te mbind ma tàmbalee yàgg ñu ngi koy yeesal ndànk-ndànk tànn nañu ñoo xam ne ñoo war a yor mbind mi muy sëñ Mbàkke Kam yi nga xam ne sëñ Saalihu Ka da koo joxoñoon ci dundam sëñ Saalihu bokk ci ñi nga xam ne wetu mbind gi da cee fare woon ci jamonoy sëñ Moussa bi sëñ Moussa di tudd ñi koy bindal lenn lu ne da caa amoon na équipe bu ko daan jàngal nga xam ne buy dem ñoo koy topp tudd na leen ci ay way ñoom Baye Serigne Saw Baye Xabaan Baye Modou Absa mag ñooñu ko daan dar ci wàllum njàng ni la amoon ay bindkat Saalihu Mor Cissé woo leen ngañ ba ñu bind day bi day feeg booba tudd na wayjur sëñ bi muy sëñ Saalihu sëñ Mor Cissé Baye ngañ bokk ci bindkat yi ko daan bindal mbind yu ñu mën a bind lañ sëñ Saalihu moomu nag raayo woo mu yoroon ci raayo mbind bi mu fiy jógee ci atam kéem yu mujj bokk na ci dénkaani yi mu doon dénkaani insisté ci ay yoon nañ wéyal mbind moomu waxoon na ko sëñ Mbàkke mi sëñ Mbàkke it mi ngi ci am na yuñ naal yuñ teg yoo xam ne war na koo bind incha allah yuñ war a liggéey yu bari yuñ teg am na yu fi ne yuñ moolagut yoo xam ne ñu ngi koy bind bu noppee danañ ko saytu mool ko am na nag bokk yoo xam ne ñu ngi bind ñoom itam di bëgg kii waaye li ci ëpp solo mooy balaa nit a bind day ñëw laaj ndigal ci bind gi su ko bindee ba nag mu indi ñu topp ko ba mu wér su wéree ñu wan ko ne ko li wér na mu génn tasaare loo xam ne yow laajeesu la ci dara njariñ la lu ñëpp bokk waaye nag
liñ koy bokk defar ko bam togg ko bam ñor ba ku ko lekk maanaam mu mën a rees ak jàmm maanaam mu mën koo jariñoo loolu daa ëpp solo nga génne noonu rek def ca sa yàq ku ko jàng defe ne yàq yi ka ko bindoon la wala yu mel noonu loolu it lu mat a moytu la ndax tuumal kilifa tuumal wala yi wax loo ko lu mu waxut yooyu maara day tali mat naa moytu lool te waggaroon na mbind mi ndax daf ko def ab liggéey da koy ñoroon lool mu ciy liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon jàppale ko ci loolu lu am solo la kon ku fi ñëw te soxla loolu boo ñëwee ci kuréel googu da nga fekk ñu la mën a teg ci yoon tegtal la soo wootee ci numéro yi ma lay joxit da nga ci mën a am ñu la ci dimbale boo woowee ci 77 540 78 68 wala nga woote ci 77 631 83 84 wala nga woote ci 77 203 87 04 wala nga woote ci 77 556 69 72 numéro yooyu saa boo ci wootee incha allah te bëgg ko la leeral loo soxla ci mbind yi ci mbind mi soxla ko ci téere yi incha allah boo ci waxee ak ñoom danañ la teg ci aw yoon boo ci bëggee yëngu itam bëgg cee jàpp bëgg cee bind boo ñëwee itam danañ la teg ci yoon kon daal noo ngi sant bokk yëpp di jégalu ñëpp in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh qad qaala Muusaa qaadimul qadiimi liman awaa taqaddamul qadiimi yaa zaa'ili ansur bi tahsiimi yawma xuruuji sayqina al qadiimi